mbokki internet yi mbokki yëmbal ñoo ngi leen nuyu fii ci yëmbal TV di leen présenter émission bu mag bu ñuy amal mu jëm ci wàllu waxtaane l'islam ak jeunesse Cheikh Mohamed Bassir lañ ci war a àndal Mohamed Bassir bisimilah. salaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen nuyu baax di nuyu képp kuy sénégalais rek comme ni ko sëñ Modou waxee rek incha allah yitte seen yëmbal TV mooy wasaare lu baax def ay émission yoo xam ne dina jàngale lu jëm ci dundu doomu aadama bi ci mbirum diine côté bépp dinañ fa laal incha allah yitte émission bi rek mooy li nga xam ne jéem a tabax jéem a defar jéem a jëriñ kon nag émission bi lu ñu mën a permettre ñu gën koo mën a continuer faaw ñoom ay abonnés yoo xam ne moo ñu ciy jàppale képp kuy sénégalais dina jaadu nga coloqué ci li nga xam ne mooy kolosu yëmbal TV bi mën leen jàppale ci yiw bi ñu fi bëgg a tasaare ak yenn idée ak ay yenn thématique yoo xam ni lu jëm ci diine ay aqu waajur ak mboolem thème yi nga xam ni dina jëriñ dina defar rek incha allah yëmbal TV mu ngi ko bëgg a taxawee te ñaan nañ yàlla nag yëmbal TV bokk ci télé yi nga xam ni wala ci seen yi nga xam ni dañuy tabax te duñ toj bokk ci seen yi nga xam ni dañuy defar te duñ yàq bokk ci seen yi nga xam ni dañuy jëriñ seen askan te duñ leen lor ndax gis nañ fi seen bu ne mais seen bu nekk ak li ngay wisaare bëgg nañ nag yëmbal TV mucc si ci wax li nga xam ni mooy cadre jeunesse ak jeunes yi nga xam ne ñoo nekk yëmbal talent yi ñu am ak mbooleem yi nga xam ne ñu ngi seen biir ñu denc ñu génnee ko nit ñi mën cee jëriñu askan bi mën cee jëriñu képp sénégalais fu mu nekk di dund rek incha allah jot ci yëmbal TV ak ay programme yu am solo yi nga xam ne bëgg nañ koo dëgmal samedi si jot 21h incha allah. Mohamed Bassir jërëjëf ci ni nga ko leerale thèmes yi dina bari lool. war noonoo waxtaane aqi waajur war noonoo waxtaane aqi dëkkandoo. war noonoo waxtaane carte gi nga xam ni moo wesaaroo ci réew mi. nga xam ni defin wi day dem ba daanaka sutura lan la koy defalee te ñu ngi lay lor. ak yeneen thème fii ci yëmbal TV. ñu ngi leen di jox di daje chaque samedi 21h. incha allah incha allahu rabbi. fii ci yëmbal TV. salaatu wa salaam ala rasulullah.